donc suñu teewaay fii li ko waral rek mooy que AMAES ñun association bi nga xam ne moom moo ëmb école Soumbédioune di AMAES amicale des anciens élèves de Soumbédioune ñun dañ si bokk. parce que fii ci école bi lañu jàngee fi la suñuy doom jànge fi la suñuy sët jàngee donc yàlla may ñu nag à chaque fois suñu waree bu école wala ubbi dañuy contacter bu ko defee ñun ñu contacter ñu jël mbër yi nga xam ne ñoo nekk ci écrit bi yëpp ñëw jàpp ci liggéey bi donc loolu moo waral suñu teewaay. waaw li ñuy wax rek mooy que école Soumbédioune patrimoine la école boo xam ne mi ngi fi depuis plus de 60 ans bëri ay kàngam yu fi génnee bëri loo xam ne tey doomu Médina dafa am loo xam ne dafa manqué Médina muy ay espace te école bi ku fi ñëw maanaam ku fi nekk da nga fi waxuma en dehors bi nga xam ne mooy jàngale bi mais bëri na fi ay espace yoo xam ne nit ñi xale yi dañ fiy ñëw fi la ñuy fooy xale yi fii la ñuy footballé bu école tëjee dafa bëri loo xam ne daal xale yi dañ ko fiy def te moom lañ fi dese comme loo xam ne xale yi mën nañ fiy fooye kon tey jii bu ñu fexee bu ñuy wax ay waxu délocalisation man dama jàpp ne dañuy wax rek mais loolu xel sax war ko nangu parce que foo xam ne dañ ko fa samp pour xale yi di fa jëlee ay xam-xam pour dooni dara ëllëg loolu xel mënul xalaat pour jëlee ko fi def fi leneen wa illaa bu ñu ko nee def aussi du doon lu yomb mënul nekk que projet boobu ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk di ko piloté boobu tey dañ ko teg ci suuf du Soumbédioune du village artisanal du population bi kenn nanguwul ñu jëlee fi école bi mais bu ñu ko fi jëlee doomu Médina Gueule Tapée fan la ñuy jànge am na loo xam ne xel wala ko xalaat ba koy génnee ñun nag ñu ngi taxaw di xaar école baa ngi ubbi comme ni ñu koy defee rek chaque année bu waree ubbi dinañ fi ñëw mooy journée bi nga gis tey nettoyer classe yi nettoyer école bi defar ba nga xam ne sunu doom ya xale bu ñëwee dañ nga xam ne fii am na ñu fi jaar te ñu fi jaar du kenn ku dul waa AMS mais quant à ay délégué jël école bi yóbbu ko feneen wala lañ ko bëgg a toxal loolu moom xel mënu ko xalaat te duñ ko nangu. waaw fi mu toll mooy que Diène ñëpp xam nañ ne doomu Médina la te dafa am lu mu def ci làmb dafa def ay preuve am du xale yooyu nga xam dañ koy jël di ko utal ay yoon boo xoolee commencement carrière am ba fi mu toll nii ay jéego yu rëy rëy la def kon xale nag bu defee foofu loolu def preuve am ñi ne ci kaw dañ ko war a jox chance nañu war a jox xale bi chance parce que amatul may chance dafa liggéey ba egg si ñoom kon nañu ko jox chance bëreeg moom. waaw mais xam nga làmb nag maanaam nit ki boo waree bëreeg moom da ngay bëreeg moom parce que ëllëg moo tax yenn saa yi gis nañu fi ba tàyyi nga ne mbër mi du ma bëreeg moom nga dem ba ci biir mu romb la fi nga bëgg a bëreeg moom mu am ay jafe-jafe te nit ki je crois bien que li mu def. bu ko ñëpp nangoo ba ñoom sax ñu nangu ko ñi ne ci kaw nangu nañ ne def na affaire parce que daan naa Modou Anta bi paase rek kooku amatul ku la war a bañ ci làmb ji léegi nag nekkatul sax ñoom xam naa dañuy wax mais ku ci promoteur seet si fay lu ko jar da ngay bëri ak moom parce que at yi du leen xaar. waaw bëri na ay kii Garga Mbossé ngi fi Yékini Junior ngi fi Amadou Xa ngi fi bëri na tey jii ay adversaires yoo xam ne. dañoo gisul promoteur rek mais bu ñu gisee promoteur bu leen jox fay xaalis ça c'est seen liggéey la nit ki daal man li may liggéey dama jàpp ne ku ma fi fekk jox fay ma lu ma jar ma daal di bëre parce que at yi du leen fi xaar mais daal loo mën a dégg ba dégg ko mooy xale bi toll na foo xam ne mun nañ kenn mënatu ko bañ ci làmb xanaa ñu ragal ko rek. non sox pour mu bëri jël il faut mu def ay preuve parce que boo xoolee ñoom ñaar seen yoon du sax benn. li Diène defagum ci làmb ak fa mu teg bëtam wala dem sox kenn xamul kenn bañulu ko champion mais guddi ñu toll du Diène sox lay war a bëreel làmb xëy na ñi xamul mais ñun ñu xam ak ñoom ñi xam ak waa làmb xam nañ ne Diène warul bëreeg sox ñun ñëpp xam nañ loolu mais nag ku dul amateur moom mënoo xam loolu mais ci yoonu làmb Diène du bëreeg sox waaw loolu xam nga am na ci loo xam ne affaire xale yi la ñoom ñun dañoo toll foo xam ne ñun ñëpp suñuy njaboot lañu mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk génération am ñu topp seen ginnaaw muy fan si club yi ñoom ñoo war a gisee waxtaan bu fekkee waxtaan nañ ba juboo rek loolu war na yomb parce que Pikine am na 100% Parcelles am na 100% Guédiawaye am na %, mais Médina aussi loolu war na fi mën a am parce que lu phénomène bu xew la mais mooy li ma la wax rek dafa am foo xam ne ñun duñ fa sunu dimension mayetuñu ñun ñuy wàcc ba ci suuf di jéem a am yooyu ñu dox seen président fan si club yooyu ñoom ñooy gis conseil nag mënul ñàkk peut-être dans l'avenir mun naa si waxtaan ak moom mu wax ak président fan si club am gis yeneen président fan si club ñu toog waxtaan bu ñu ko waxee rek ñoom war nañ mën a jóge seen bi parce que amuñu parce que ñun ak ñoom ñun ak seen papa yi ñoo daan ànd. waaw non loolu mënul nekk parce que li tax mënul nekk ñoom ñaar ñëpp doomu Médina lañu te Médina benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar diggante Gris Bordeaux ñooñu samay jarbaar lañu Maodo sama doom la loolu moom dañ ko écarté tant que maa ngi dund mënul ne et puis ay xarit lañu sax. dañuy wootante téléphone xam na ne ñoom ñoo bokk Médina ñoo bokk benn gox xëy na dañoo bokkul écurie rek mais dañuy déggante bu baax a baax waaw ba ci combat yi passé sax woo nañu xam nga joxe ay conseils ñaanal ñu quoi donc relation moom Médina
loolu kenn du ko yàq. waaw di tëj ji rek di gërëm waa Dak TV gis nañ aussi seen liggéey bu rafet bi ngeen def manifestation bu am Médina da ngeen ciy taxaw def ci ay jéego dañ leen di suivre bu baax macha allah donc li ñuy ñaan rek mooy que Médina ñun ñoo ko bokk comme li ma wax tout à l'heure rek benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar am na échéance yu ñëw. am na échéance yu ñëw ñii fii lañ far ñële far lañ far mais nañu xam ne ñun ñëpp ay doomu Médina lañu te ëllëg loo fi wax nit wala nga def ko day mel ni yow mu nga ko def élection yi di ñëw bëri na ay coow gis nañ ay xale yoo xam ne ñu ngi def ay vidéo di saaga mais jaru ko doomu Médina yar lañ xamoon ci moom teggin am yar am teg parce que noonu la ñu waajur yi yare kon bu ñu bàyyi ba tey ñu dem ci ay élection ngay def ay vidéo yi di saaga ay loolu rafetul ka war a toog yàlla tudd na ko mais nañ rafet parce que ñoom ñi nga xam ne ñooy jongante ku ci gagné ka nga gagné dana ñëw félicité la vie continue kon loolu appel bu may lancé la si waa Médina yëpp nañ leen doon benn xam na daal ñoo moom Médina te ëllëg ku fi gagné Médina moo gagné rek incha allah.